am na solo ñu daal di jeexalee nag ak premier ministre keroog ba mu nekkee assemblée doon tontu ci question yi nga xamante ne ni député yi doon nañ ko laaj c'est ba mu toogoon daal di balancé wu daanaka rek am nañu mu naqari ku ci mel ni Diégui Diop ak Yoro Dia Alioune Sow fii ci Walf moom itam ñu ànd ak Modou Diouf ñu dégtal ñu ko su ko defee ñu ñëw commenté. bi Pape Diouf Fall di wax Omar yaa ngi naan dama yaakaar ni gis nga loolu. fauteuil bi mais man. non fauteuil bi man. c'est grave benn nit mais tout de suite dama ko ne mais Cheikh xoolal suma waa ji nu mu toogee. mais mi ngi balancé wu. fauteuil bi hauteur bi mu am. par rapport à tous les autres même par rapport au président de l'Assemblée nationale. hauteur bu toll noonu. mais c'est trop au-dessus de sa tête. non mais parce que moom c'est mais parce que le gars s'est toujours rêvé en président de la République du Sénégal. qui ne sera jamais. genre trône yooyu. mais ce gars se prend pour un dieu. mais mu bañ a balancer. mais amul tenue. loolu amul bokkul ci tenue bu rafet. loolu gars yi dañ ko waroon wax même bu fekkee ni sax dafa juum mu am ku nekk ci wetam soufflé ko. boobu day fekk mu nekk homme d'état. et puis kan moo ko ñemee wax loolu. moo tax ñu taal climatiser seen bureau ñu taal climatiser seen oto. ñooñu am naa droit exiger si ñoom lan lañ lay defal fan la ñu bëgg a yóbbu Sénégal mais lan la def. député bu nekk mu fas la. mais il faut ñu def le fauteuil il reste. mais état des lieux. gis nga fa des premier ministre mais tu as vu comment il écrase le gouvernement comment il les écrase mais primus inter pares le premier parmi les ministres et puis démocratie day am ay tradition maa ngi araf waa Pastef faut que Pâques sénégalais nangu on ne peut pas adapter des institutions pour faire plaisir à un individu on ne peut pas adapter nos institutions au bon plaisir de monsieur Ousmane Sonko c'est inacceptable boobu suñu parlement ni meloon depuis Lamine Gueye nekk président mais premier ministre da daan ñëw toog à côté il avait le ministère de relations avec les institutions mais dem ba gis ngeen ni mu tiimee gouvernement bi il montre que le gouvernement n'est rien et c'est pourquoi j'ai dit dans mon tweet là le sentiment de puissance du fauteuil compense les frustrations de la chaise au conseil des ministres comme moom il se croit déjà président dans sa tête il est président conseil des ministres benn fauteuil moo fa nekk c'est le président de la république moom day toog à côté moo koy sut donc fauteuil bi nag ça permet de compenser ça c'est la psychologie ça c'est un refoulement. mi ngi noonu jërëjëf El Hadji Modou Diouf nee naa ko seetlu gi ñu seetlu de bu ñu ko doon seetloo liggéey bi nga xam ne état bi mi ngi koy def Sénégal dana nit ñëpp daañu comprendre xam ne gaa yaa ngi liggéey nee nañu nag si ba mu toogoon constat bi ñu ci def gis nga liñ ci wax Assane. gaa yi wax nañ dëgg de. wax nañ dëgg de li tax ñu wax dëgg mooy luñ mës a gis la. Assemblée nationale bi premier ministre xoolal fauteuil yu Amadou Ba bi. waaw foofu laa jëm. assemblée la woon. waaw moo tax ma wax la lool. lu tax nga ni luñ mës a gis la. man la liñ wax dëgg la. ñuy wax nii kenn mësu ko gis. waaw Amadou Ba ngi nii. mooy li ma la wax foofu laa jëm. dama ni la ñoom liñ wax dëgg la lii ñu gis nii mësuñu ko gis. Assemblée nationale boo masaa ñëw doon premier ministre boo toogee jàpp nga ni président mi ngi lay xool. da ngay cogonu tuuti ngay toog ñimewoo toog si digg bi da ngay toog tuuti bàyyi xel président Macky Sall mi nga xamante ni mooy sa kilifa bu ko defee nga toog tuuti wax li ngay wax dem sa yoon kii nag président ba da ko annoncé woon ni ko suba siège bi bul ko piis xool ko bu baax ne si déej bi mu ñëwee si siège bi nag xamal leen ni leen fii ma nekk nii ma toog si siège bii waxuma la ñii seetaan ni si ensemble bi wala ñii seetaan mais Afrique wala boog waaye àdduna bépp ñiy gis xam nañ ne man siège bii may toog ragaluma ko dama see ñime dama siy toog bay njoowaan waaw léegi nag comme neex alhamdulilah comme naqareet alhamdulilah waaye lii daal wax dëgg yàlla ñoom li ñu wax dëgg la mosuñu koo gis waaw li ñu xamoon da ngay toog tuuti si ab siège cogonu di ñoti def li ngay def génn daw dem sa yoon waaye nag toog féex firi bàyyi sa yaram nekk si jàmm belli affaire yooyu loolu moom xamuñu ko woon waaw li nga xam ne daal da nga ñoti ni teg di dégg noppi dem loolu nag lañ bëgg a delluwaat maanaam ni ñogg rek ñogg daal lañ bëgg a indiwaat ñogg googu nag mën naa law ba egg si ñun ñu ni ñogg te fi ne dañuy toll si jamonoy fireeku sol ay yére yu mag nekk si jàmm féex waaw joxe hélas ñi koy woowee demi-dieu nag demi-dieu bu yàlla bu ndaw kan gaa yi jéegi de loolu la wax jéegi bu ko neexee loolu la gis si moom kay moom kay loolu ñun suñu yoon nekk si moom ma ko gis ba wax ko moom problème am la moom waxuñu ko ñun gis nañ daal ab jaamu yàlla la bu nekk ci réew mi
waa réew mi nawloo ko bëgg ko fonk ko mu nawloo leen bëgg leen fonk leen di leen wax dëgg di ko doxee di ko waxee sénégalais jàpp ko jàppale ko loolu daal lañ gis waaye gisuñu ci leneen. gisuñu ci leneen. Aji dégg nga Aliou Sow ak